bés bu mag boobule nga xam ne julliti Sénégal rawatina muriti Sénégal dañuy daje di màggal tukki bu mag boobu nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul amaloon ak njëriñ yi nga xam ne moom moo ca jóge ni ko Walfadjri di defee at mu jot noonu lañ amee waat yéene di ko def ci jamono ji ñu nekk muy yoonu màggalu Touba muy ay waxtaan yu baree bari yoo xam ne dinañ ko séq ak ay boroomi xam-xam yu nekk ci dëkk bu tedd bile di waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba ak tukki boobu nga xam ne moom la amuloon foofu lay ca Gabon tey nag di suñu ndaje bu njëkk mbégte lool di ci ànd ak koo xam ne ràññee nañ ko ci borom xam-xam yooyu nekk ca Touba di waxtaan yu am solo lool am njëriñ lool ci li nga xam ne mooy yoonu murit waaye tamit Cheikh Ahmadou Bamba ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ci liggéey bu mag boobule. suñu gan tey ci suñu jataay bu njëkk ci yoonu màggal mooy Serigne Mbacké Abdourahmane bokk ci Rawdu Rayaahin bokk tamit ci xam-xam borom xam-xam yi nga xam ne ràññee lañ leen lool ci dëkk bu tedd bi di Touba Mbacké sëñ bi Mbacké ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci Walfadjri. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyina muhammadin wa alihi ajmain waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh sëñ Moustapha maa ngi lay delloo nuyoo di nuyu mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi bàyyi xel télévision Walfadjri di leen ziyaara di leen ndokkeel di leen dalal jàmm fii ci Touba ci waajtaay yi nga xam ne ñu ngi koy waajal màggal gi ni nga ko waxee di ñaan suñu borom egg ci ak jàmm amiin te jële ci njëriñu neen maa ngi wax sànq ne waxtaan wi ay pàcc yu bare bari lay doon ngeen mën koo topp fii ak ñu àgg ca màggal ga bés bu ne ci waxtu wile ci Walf TV pàcc bi nga xam ne moom lañ ci njëkk a waxtaane tey muy thème bi ñu tànn tey mooy waxtaane cosaanu sëriñ bi waxtaane tamit am njàngam waxtaane tamit fan la jaar tey bu fekkee ne dañ ci doon daje sëñ Mbacké Abdourahmane war a waxtaane cosaanu sëriñ bi faw rek ñu waxtaane ay maamam ak fan la jiitu boo ñu ci doon tënkal lan ak lan ngañ ci mën a wax. jërëjëf sëriñ Moustapha sëriñ bi moom ku diggu la ci réew mi cosaanam fii ci Bawol la ak Jolof ak Fuuta ndax moom fii ci Bawol Mbàkke Bawol gi la gane àdduna waaye nag ay maamam ña nga jógee woon Fuuta ay Fuuta lañ jógee ñëw Jolof waa Jolof gis ci ñoom ak mbaax gis ci ñoom xam-xam ak diine tax ñu fexe ba téye leen fa dalal leen sampal leen fa kër bañ meññ fa ñu fi meññ ki ci gën a siiw ñu xamul maam Maharam Mbàkke nga xam ne ñu bari ci kilifa réew mi maamu nañ ci moom maam Maharam moomu am caatam mi ñuy wax maam Habibullah mooy wayjur Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy wayjuru sëriñ loolu mooy wetu baayam waaye wetu wayjuram mu jigéen it soxna Jaaratullah ñoom it Fuuta lañ jógee moom itam ci noonu ma la waxee ñëw Jolof ñu dalal leen seen maam ji maam Hamad Bousso moo ñëwoon moo jóge woon Fuuta doon wër si mbokkam mu réer ba far wane fi xam-xam wane fi ay karaama ba tax waa Jolof téye mooy way juru maam Matabara Bousso ñu jur sëriñ ma Bousso jur maam Jaaratullah mi way juru sëriñ bi kon seen cosaan ay tukulóor lañ te booy topp càllala gi it nag sax ñu bari wax nañ ne ay shérif lañ yoo xam ne dañuy dem ba ci Xasan as-Sibt di sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah am nañ càllala ci Mbàkke ji ak ci Bousso bëgg yëpp foofu kon nit ñu xam ci diine xam leen ci xam-xam xam leen ci mbaax seen histoire lu lañ xam bar buñ mas a nekk ca Fuuta ci Jolof ci Bawol ay daar lay doon ñu jàngale di yare loolu lañ xam ci seeni cosaan dëgg-dëgg téere yi gëstu ci xam-xam loolu rek lañ ci wax kon daal askan wu ràññiku ci mbaax la boo xam ne ñi ci gën a fës ci ñooñu bu dee maam Maharam moom niñ ko xamee nga xam ne ay maamam ñoo sox ko woon jóge woon Fuuta ñëw sanc nañ ay barab ci Jolof waaye fi ci mujj mooy Mbàkke Baari Mbàkke Jolof moom la ñuy wax Mbàkke Sañànk maam Maharam foofu la ganee àdduna fa la baayam nekkoon fa la ganee àdduna jànge fa alxuraan jóge fa ginnaaw bi dem dëkk bu ñuy wax Tabbi Lang ko noonu ci diggante Jolof ak Kajoor fekkoon fa ko ñuy wax maam Masamba Thiam fa la jànge xam-xam ñibbisiwaat Sañànk nag sanc fa daara ju mag joo xam ne ñu bari tey ci ñi meññ soqi ko ci moom wala ñu ko jege foofu lañ jàngee muy ku teeloon a ràññi ko ci baax daa la wax rek misaal bu ndaw ci nga xam ne cosaan lu baax la Maam Maaram moomu daa waxoon ak njabootam ne leen maa ngi leen dénk yi lu ci waaye di gàtt alluwa nga jàng alxuraan mokkal ko jàng tafsirul xuraan lu mu gàtt alluwa lu mu gàtt
téere bi ñuy wax Muxtasaru Xalil nga xam ne daanaka mooy bi gënoon a mag bu ñu jàng ci fiqh ñaari xaaj yi na nga ko jàng neen booy sa alooy gàtt daal naagu foofu te foofu sëñ Moustapha mooy fi nit ñi doon yem ñu leen tuddee fóore ñi tuddee fóore fañ doon yem waaw mu ne loo gàtt gàtt àlluwa na nga fa yegg na nga fa yegg yemu ci waaye ci jaamu yàlla nee na juróom fukki rakkaa nañ saxal di ko julli ci bis bi juróom fukki rakkaa boo c'est la cosaanul julli juróom fukki julli la woon waaye julli juróom nawaafil yi muy àndal boo ko boolee nekk juróom fukki rakkaa sëñ Mbàkke juróom boo ko boolee ak naafila yam war a àndal day nekk juróom fukki rakkaa mu ne juróom lu mu gàtt gàtt juróom fukki yooyu na nga koy matal yooyu na nga ko matal ci bis bi d'accord te it na nga saxal di julli ci yonent bi gën jaa néew juróomi téeméeri yoon loolu la dénkoon ak njabootam loolu nag bi sëriñ bi dikkee mu da ko ful ñi ngi ci woon di ko dund ràññi ko ci lool ci mbaax googu ba taxoon fu ñu mën a nekk fa ay imam bi mu dikkee nag mbaax googu la mel ne la donn yokk ci nag tawféex jo ko suñu borom tawféexal ak diine ci xam-xam ci mbaax fu ñu mas a nekk ay imam la ñu doon ay imam la ñu doon sëñ Moussa Ka dañuy wax ne nee na diine ak ay maamam la ne diine gore moo leen tey jubóog lam toora am diine di ko dund ak gore tax na buur yu bari mosuñu mën a déggoog bar bi ñu ma sañ ci daawuñu nangoo dëkk ci ñenn yi dañuy dëkk ci dëkk boo xam day ne ci wet ga donte léeg la ñu jaxasoo ki buur ngir di ko taxaw di ko jàppale ci diine waaye dañuy ber daara ja foo xam dañu fay jàng ak di yar ci seen ñëw googu ñu jugee Fuuta ñëw Jolof ay nit ñu sell ay boroomi xam-xam jàngale alxuraan nekk imaam nga wax sànq ne ci lañ daan ne est-ce que ci wàllub liggéey mënoon nañ cee boole xëy na ñu daan commerce wala ñu daan nekk ci mbay lan moo doon dëgg-dëgg seenub liggéey ñaar mbay ak sàmm mbay ak sàmm ndax dañuy ñoom daa bokk ci seen i jàngale métier yi gën a dagan ci métier yi ëpp ci tuyaaba mooy métier mbay bi gën a dagan ëpp ci tuyaaba bokk na ci mbay mooy mbay ndax lan li ci jariñu saa boo bàyyee ab tool sëñ Moustapha yow la ci jariñ ci mbindeef yàlla mënoo koo xam waxuma leen nit ñi ci lekk ak nag ak nday firam waaye sànq lay ci lekk sax tuyaaba la ci yow moo tax mbay peine perdue amu ci soo boyoon ba mu noppi lépp naax saay ngooñ ma fi juddoo ñax moomee rab yeeg picc ci lekk ko am nga tuyaaba moo taxoon ñoom may métier moo xam ne te xam nañ ci àdduna tey dëkk yi gën a avancé mbay la mbay ak sàmm la ñoom liggéey kon de xanaa bu ñu demee ci jamono ba ndaw ñi nga xam ne koo ci wax mu ne sëñ bi ñu ci bari ci ñoom nangootuñoo dem tool nangootuñoo bay ñi ci ëpp sax ñi ma ko sañ a wax dañuy préféré dem Ndakaaru ne fa di dàqante xëy na mbay lam daan juratu ko njëriñ lam amoon xëy na gis nañu amatu ko waaye bu ñu ko dégg woon nii ko maami sëñ bi dégg woon xëy na dinañ ci am beneen gisin dëgg la xam nga yàgg nañ ko wax sëñ Moussa daana wax ne sarti sëriñ jaaju ba joy tënk jàng bay julli jàng bay julli joxe jàng julli bay joxe nga xam ne da ngay jàng ba xam di jaamu yàlla di liggéey ci mbay te loo ci am joxe jaamoo ko yàlla loolu mooy def sart ab sëriñ dañuy wax ne ku ni mel ab sëriñ nga ku sartu dañuy wut yow nag boo dem sëriñ gi it yaa ko tudd moo tax léeg-léeg doomi sëriñ moo gën a bari waaye sëriñ tigi moom fii la maami sëriñ jën ñàkkoon ba mu dikki fi la nekk naka jëkk ba muy gor Tuubaa gi am àll loon boo xam ne wax na ne li tax mu gënal ko ci suuf yi dabu suuf yi ay maamam dabu suuf yi barab bu naat ba tax mu sanc ko yàlla rek la fi doon wut si mu sanc ko ngir jaamu yàlla bil imaani wal islaam wal ihsaan xéewal ga ak ñaan ngaa nangu xéewal yi fekk si ko fi waaye ba mu koy sanc tool na ba ay jamono ndoxum naan sax fii ci Tuubaa gi ak ni mu mel nii ci at yu néew yi nga xam ne ci Touba ci la mel nii mu mel Touba téeméeri at li mu tegal bëri waaw te bokk na ci dëkk yi gën a ràññu dañ lay wax ne la mooy ñaareelu dëkk ci ñi ko dëkkee ak yaatuwaay waaye fi ne mooy première dëkk ci wàllu diine li fi ne ci ay jàkka ki juma ak daaray alxuraan ak ñu wattu alxuraan jàpp naa ne ci benn dëkk Sénégal te téeméeri at li mu tegal bëri téeméeri at ndax 1800 1306 du sori 1888 la ko sañ 1888 la ko sañ muy daan na fay gu tar nekk mosuñoo xam ne ko fi dëkk mu sanc ko ngir yàlla ba léegi kenn taxawul ne maa fi dëkkoon avant déedéet waaw mu sanc ko ngir yàlla daa wax loolu daa ñaan borom allahumma innaka xutta zimami ilal ardi la jox tartaha lii wa banaytu fiha daarayni li a'budaka bi ma wal islam yaa woo mat sama nos andi ma ci suuf si nga xam ne yaa ma ko tànnalee sama borom daal tabax naa fi ñaari kër ba was Touba la Daaru Salaam la sanc ak Touba ngir lan ngir ma jaamu la bil iman wal islam wal ihsan loolu rek la wax moo tax loolu rek moo fi nangu macha allah loolu rek moo fi nangu kon cosaanu mbaax googu moom la sëñ bi doon yàlla dafa ko tawfiixi boppam nag mu feeñ Mbàkke Bawol gi barab ba mu feeñoon xam nañ ko
Mbàkke Bawol ci Mbàkke Bawol. Mbàkke Bawol it sëñ Moustapha dëkk la boo xam li ko sos lu am solo la maam Maaram mu suwee dëkk maam Maaram mii maamu sëñ bi. mooy ñaareelu maamu. ñaareelu maamu sëñ bi nga xam ne wax nga sànq ne ñi baax ci réew mi ñëpp daanaka dañuy cosaanoo ci moom dañuy dellu ci moom. waaw maam Maaram moomu. Jolof la nekkoon di jàngale ko yare jamono yi fitna amee diggante Damel Amari Ngoone Ndeela ak sëriñ si ndax genn kilifa gu ndaa wax maam Malamine Sarr. ñu dëkkoon fii Caareen Jama ci wetu Njaaréem. doonoon kilifa gu mag waaye faatu ci anam yoo xam ne tuumaal lañ ca buur. sëriñ si def ak koote ne nag dañuy song xareek moom ndax bu ñu yeexee dana jeexal sëriñ si. moom buur bi. moom buur boobu. Damel Amari Ngoone Ndeela bi loolu amee sëriñ su bari la ñu wooyu woon maam Maaram yi wooyee nañ ko. waaye moom daa wax ne loolu fitna la ju nekk diggante ay jullit ndax boor bi nu mën a mel ab jullit la woon. ab jullit la. bu doon jihaad nag diggante jullit ak yéefar. fu ñu ko woowee sëñ te gànn buy jiw doon xare ba am niñ ko xamee. buur ba gañe xare ba. jàpp lu bari ci sëriñ si ñu mu rey leen. bañ tege ba ci déwén sa nag. maam Maaram ci la jógee Jolof ñëw di jaala si mbokkum daara moom ndax maam Lamine Sarr ak maam Maaram ñoo bokkoon di jàng ci moo Samba Thiam. ak nañu bari nag sëñ kokki bii nga xam ne maam Maxtar Numbe. waaw ñoo ko bokkoon nekk. sëñ laykan ñu tabax si laykan. ñoo ko bokkoon nekk bari lañ. maam Maaram ñëw di ko jaala si yónnee ci buur ne da ko bëgg a nuyu si buur sawar ci lool ñu wax ak moom bi mu dikkee wax ak moom leeral ko njuumte li am. nit ñi jàppee leen ay jaam nekkutu ay jaam ndax loolu du jihaat. ñaan ko ne ko daa bëgg ñu bàyyi ñëpp. wax ak moom daal wax ju defaree. waxu ji defar. ba mu noppee la ne ko yow su ma la xamoon du ma jotee kub sëriñ daal koy ñaan dama bëgg a dëkk yow ndax li ma daloon bañ ma dalati. maam Maaram ne ko nag man mag laa mënu maa toog ci la ko sancale lewu Mbàkke wi mu dëkkal fi ab taawam. moo du Farimata ba mu sancee lu doy waar ci benn bis. juróom-ñaar fukki buntu kër sanc nañ ko fi si Moustapha. ci benn bis bi ñuy sanc Mbàkke Bawol gi juróom-ñaar fukki buntu kër. dëkk bi daa judd rek màgg. ndax boobu ñu bari la àndal ay kàngam tey mën nañ laa wax sant yu bari yoo xam ne boo demee Mbàkke ñoom seen i penc ñoom maam Maaram ñu àndoon ñëw mu dellu Jolof sancal fi taaw moom. kooka ba mu demee ba mu génn àdduna rakkam bu ñu Ibrahima ñëw moom ko. ba mu génnee àdduna maam Balla mii caatam ñëw moom ko. maam Balla moomu nag mooy way juru sëriñ. sëriñ bi foofu la nekk ba feeñ Mbàkke. ci Mbàkke Bawol. Mbàkke Bawol la feeñee. 1854. 1854 mooy li gën a wér. Mbàkke Bawol ci Mbàkke Bawol. mooy fukki fan ak juróom ci baraxlu. 1270 ci atu julli. macha allah ci la feeñ ci Mbàkke Bawol. way juru sëriñ bi way juróom wu góor Maam Mor Anta Sali ci lan la daan yëngu. ab jàngalekat la woon. bu ràññi ko ci jàngale. bu nekkee fii ci Jolof ba Bawol ak bi almay ma ba jaxu jëlee mag ñi yóbbu leen Saalum. ba mu fa nekkee la sanc Poroxaan di fa jàngale di Poroxaan gu siiw gi. Poroxaan gu siiw googu loolu la fi yëpp. maanaam ma baa woote jihaad ak aar diine. ñu ànd ak moom fekk leen ba loola jeexee ba ñibbisiwaate ci la dem Pataar. daar la ko yoroon ba mu fi jógee dem Mbàkke Kajoor daar la ko yoroon bu ma sa nekk day jàngale. doon na ànd ak Lat Joor Ngoone Latiir di ko atteel. bi ko Lat Joor gisee ña nga xamante Poroxaan. njëkk ñu dem Poroxaan xamante wu. waaw ndax Lat Joor demoon na fekki Maba ca Poroxaan boobee nag fekk la dem fekki Sëriñ Si. fa lañ xamante ba mu jox ko fa sax ab jigéenam soxna Coro Maaros Jóob. jigéenub Lat Joor ci la ko gisee xam ne sëriñ la ku baax la borom xam-xam la ku maandu la. mu ne ko daa bëgg mu di ko jàppale ci diine moom daa fas yéene des ci dundam ci diine la koy tëgg. moom Lat Joor waaw loolu tubaab bind na ci ay rapport di wane ne. léegi dafa mel ne ceddo gi la sànni ab sëriñ la àndal boo xam ne mu ngi tudd Maam Mor Anta Sali. am na solo ndaxte génération bii ñu nekk ñu ci bari bu ñu waxee Lat Joor dañ koy jàppe rek benn buur bu fi newoon benn damel di dóore di Lat Joor ab julit la woon. ok xam nga njëlbéenam xëy na am na jaar-jaar. waaye bu ñu demee ba gisee ñee. mu wëlbati ko daa fas yéene dund diine. gis ci ak mujjam. fekkee ne sëriñ bi Mbàkke Bawol ay bis la ca teg ñu rey ko ci deqale. sëriñ bi bindal ko dénkaan boo xam ne. ne ko dee ko jàng da ko boole nit mu di ko jàng ba mokk ne ko dee ko ñaan. nga xam ne mujj gu rafet la cee wane. waaw day wane ne booba mujj na moom xam ne lii muy dëgg. mu fas yéenee am na ku ko ci jaarale. loolu ci la ànd ak Mamadou Sali. Mamadou Sali ba mu ñibbisee booba dammee la ngi kër Amadou Yàlla. Mamadou Sali sanci Pataar. ay bis la fa daan ñëw di ko atteel. ginnaaw bi la dameel tuxu ba mu tuxoo ca la dem sanc Mbàkke Kajoor su geer yaakaar la tuxu mu sanc Mbàkke Kajoor waaye moom mu si dëkk ci pay bi Mbàkke Kajoor dafa na ko ñaareel génn àdduna denc si bi deqali waaye
kon borom xam-xam boo xam bu ràññi ko woon la ci xam-xam ci jàmbaare loolu nag te bari na te ay kilifa ci réew mi ñoo xam ne ci moom lañ jàng moom Maam Mor Anta Sali Mor Sali ginnaaw ba mu jàngee ci way juram jàng ci Samba Anta Thiébo Diop jàng ci sëñ Bamba Sall mi nga xam ne moo la tudd sëriñ bi sëñ Bamba Sall waaw ci la di gën a installé daaraam sëñ Bamba Sall moom lañ duppee sëriñ bi sëñ bi doon barkeeb ay sëriñam la ñooñu seeni njaboot fekk si nañ ko di jàng ci daaraam sëñ jaamal xam ràññeeku ci daara yi Maam Mor Sali génn woon jàng kon ñu bare bari génne fa moo tax sëriñ bi mu wootee ña fu ëpp ci mag ñi fa newoon dañu ñëwoon ci daara yi Maam Mor Anta Sali di jàng si gis sëriñ mu ne ci biir kër baayam ràññeeku lool ci mbaax moo tax ba mu wootee ñu xam ne lu woote rek lu wér la lu mu woote lu wér la ñu ci bari ñoo ko mag waaw waaye dañoo gis ànd ak ndax dañoo nekkoon ak baayam gis lim daan def mujj na it daara ji sax na moo ko yor danaa ci ñëw léegi moom wuy juróom bu jigéen soxna si Maam Jaara Buso ñu bari dañuy wax ne jigéen gënu ko roy waay la war a doon ci jigéen ju manti doon lan moo ne woon xaw ma nu ma ko waxee ci wolof particularité ak seetlu gu ñu amoon ci soxna ba ne jigéen gu ne war na koo roy mooy dafa ñëw àdduna ci environnement boo xam ne baax rek ko wër yaayam soxna astawaalo bokk na ci jigéen ñi gënoon a jàmbaare mën a jàng lool di jàngale téere yi xam-xam yi ak alxuraan moom yaayam di jàngale waaw moom ku gudd fan la soxna Jaara jóge def lu yàgg mu des xasid ak sindi di moo tax Sëñ Tuubaa taalif ko ku yéemee la koo xam ne doy na waar ci njàmbaaru xam-xam moom am astawaalo moom moo jur maam Jaara Buso te maam Jaara Buso jóge na fi lu yàgg moom yaayam jooju na fi di maami sëñ bi jaaxo mu lool sëñ bi daana jóge fii di ko seeti naawel moom lañ denc naawel waaw ndax biñ jógee ñoom Jolof dem Saalum ñu foofu lañ nekkoon sëñ Busoobe mooy nijaay sëriñ bi mooy magi soxna Jaara ñoom ñoo fa bokkoon nekk ama sawala foofu lañ ko denc ginnaaw bu mu fa jógee la sëñ bi sàkku ci sëñ Busoobe mu ñibbi si Mbàkke Bawol waaye foofu lañ nekkoon ci naawel kon sëñ bi moom maamam bu jigéen nekkandoo woon ci jaxasoo woon nañ daana ko siyaara ji di fa dem lu bari jaxasoo lool ndax moom daa teel a ne ci seen i loxo sax nag waaw daa teel na ci seen i loxo ndax dañ ko joxoon Tafsir Mbàkke Ndumbe mi nga xam ne moom maam Asta Walo ñu bokk ndey ak baay ak sëñ Buuso bi mi nga xam ne mooy nijaayam mu ne ci seen biir jàng fa alxuraan mu ne ci ay maamam ak nijaayam waaw moo ndax ñëpp ay daara lañ jàng fa alxuraan ba mokkal fa waaw moo tax soxna soo suy ràññi ko ci mbaax ba nga xam ne moom dafa ñëw àdduna ay atam bëri wudde li gën a siiw mooy dañu fanweeri at ak ñett la dund moom Maam Jaara Buso waaw fanweeri at ak ñett waaw dañuy wax loolu 33 la fi ñëw jóge fi 66 muy 33 ans 1833 1833 ans kon yàggut ci am dund waaye dafa am jeexit yoo xam ne dafa ñëw rek gëm ni moom daa war a doon lu baax am na sëñ Basiru ci meneen di wax ne daan na nettali sëñ bi sax sëñ Basiru way juru sëriñ Muntaxa waaw jël sëñ hafizahullahu taala wa raa di wax téere bu am solo bu mu bind ci sëriñ ci dund ko sëriñ mag wax na ci soxna Jaara ak melokaanam ak qualité yi ko yàlla teel a jox bokk na ci nii sëñ bi mel am na ci loo xam ne ci moom la da ko doon teel di nettali ñu baax ñi niñ daan mel ak na ci ne ko dañ daan taxaw guddi boobu sëñ bi tu tànk la kon baax na way jur wu ne rawatina way jur wu jigéen soo yoree sa doom nga koy wax ne ko ñu baax ñi fi tekki fii leen jaar xam nga sëñ Moustapha baax yàlla daa wax ci alxuraan wallahu axrajakum min butuuni ummahatikum laa ta'lamuuna shay'an wa ja'ala lakum sam'an wala absaaran wala af'ida yàlla leen génn ci seen biir day xamu leen tus waaye nag jox na ay nopp ak i bët ak i xol kon lan li ngay gis di ko dégg mooy dugg ci yow waaw loolu mooy nekk moo tax environnement bu baax environnement boo ci tegee xale bu màggee baax macha Allah kon yaay ju baax loolu la lu tax ci sariya ñu naa la doom bu juddoo nañ nodd ci nopp bi liqaam ci nañ njëkk a dégg kalimatu tawxiid mooy bu màggee day wéetal yàlla léegi nag boo feeñee ñu mel noonu ñu lay waxtaane ñu baax ñu dong doo xam leneen way jur wu jigéenu sëriñ bi kon doon ko wax saa su ne del taxawal lii del def ñu baax ñi dañ daan taxaw guddi boobu xamul luy taxaw guddi mu jàpp ne mooy jóg taxaw nii rek fekk taxaw guddi mooy naa fi boobu tu tànk la demagu dara nga xam ne moom dafa gimmi rek tegu yoonu baax demagul daara ñi ko doon yor bu dekkee tu tànk wax nañ ne yii gaar xale yi bu xiifee wala nangam musta gaar sëriñ loolu soxna Mbàkke soxna Xujja Mbàkke bi nga xam ne moo nekkoon Maam Asta Walo nekkoon ci wetam sëñ bi si wax na ci meneen loolu ne ne sëriñ bi li gaar ndaw ñi musu ko gaar lu xiif metti metti it daan dégg rek Allahu akbar cosaan lu dëgër loolu la am ci environnement bu mel noonu it ci la feeñee
te avant muy dem daara parce que foofu dafa am solo sëñ Abdourahmane li ngay wax noonu avant muy dem daara buñ ne boobu demagul daara mën nañoo jàpp ne juróom-ñaari at amagu ko. déedéet. booba fekkoon baax ñi dañ ko daan def nga ne xamuloo sax lu mu tekki waaye da daan def bu guddi jëlee mu taxaw. waaw moo di ne lu baax taxawal guddi mooy guddi ngay naafi laa ngi dem taxaw rek waaw mooy naafi la. waaw waaye nag bu déggee ñu ne ñu baax ñi kat. dañu daan def bu guddee ñuy taxaw. waaw te mu daa bëgg a baax. bu guddee mu taxaw. bu guddee mu taxaw rek ba sonn. macha allah. ci foofu nag. foofu la nekk lu mel noonu la gimmee. li ko wër lépp di lu baax di lu gën lay wax sax. di lu gën barab bi mu feeñee dañ ko karee ngir defaree ay bokk. dañ ko karee ngir defaree ak jubóole. fi la feeñee dégg nga ci daara. ci daara ñooñu ma la wax ñoo ko meññ. loolu mooy cosaanam sëñ bi. macha allah sëñ bi gane àdduna kon ci environnement boobu cadre de vie boobu war a toll ci dem daara. waaw moom ñan ñoo ko jàngal. waaw xam nga moom. bi mu wàccee rek ñaari at. maanaam ginnaaw bu mu feeñee ñaari at lañ ko joxoon maamam Tafsir Mbacké Ndoumbé wax ne mooy nijaay Soxna Jaar. moom moog sëñ Bousso bi ñu nekk ñoo ñoo ko seq fa la nekk te dal jàng jotee ñoo ñoo ko dalal jàngal. ñu ko jàngal alxuraan maamam du ci la bokk Tafsir Mbacké Ndoumbé ak nijaayam sëriñ Bousso bi ci gën a ràññiku. waaye jàng na it ci baayam am àggale mi alxuraan mi ngi ko àggalee ndax sëriñ bi ko doon jàngal ci gën a fës moom Tafsir Mbacké Ndoumbé. bi muy faatu wax nañ sëriñ baa ngi tari par juróomi isi. waaye mu dem nag ci baayam àggale ginnaaw bi booba jàng alxuraan ma mokkal ko it. da ngay dem di ko wéralaat. ci ay borom yi kuñ dëgg ñu la ndi alxuraan la. ñu fay dem jaar na ci ñu bari ku ñuy wax sëñ Balla Jetara bi maam waa Jetara ci Mbacké. toppal na sëñ bi alxuraan ku ñuy wax sëñ Ibra Binta Silla. moom it topp ci ma nga fekk ci naawel. bokk na ci ñi gënoon ràññiku ci alxuraan wax na ne sëñ bi moo nettali wax ne moo ko mujjee toppal alxuraan kon diggante nijaayam. ak maamam. ak baayam ñoo ko jàngal alxuraan ba mu ko bind ci ay kaw ki xamul toll bokk na ci ak mbaax gi mu teelaam daana ne ci kër gi yéegi ni maam doon si am na yitte day gaaw làqut fenn bindu kaamil booba nit ñi ay kaamil li ñu moon amul booba kaamil lu jafe la suy ko bindee ñu wecc ko faj ci soxla soos loolu def na ko ba tey nga xam ne da ko yomboon ba tey ji boo demee Saalum la ñu fa tudd ñu bari ñaa la yor nañ kaamil Sëriñ Tuubaa lu mel noonu moo ko war yu bind ci loxoom teel a mën alxuraan dem wecc ko ngir faj soxla si. waaw way juróom wu góoram. waaw kon digganteem ak way juróom wu góor luñ ci mën a jàpp kon. way juróom wu góor moo ko jàngal. alxuraan ci la àggalee ni ma ko waxee. moo ko jàngal xam-xam it nag ni ma la waxee maam moo fóorale woon joo xam ne. réew mi kenn rawu ko fi woon. njàng mu sell. mu leer nga xam ne daara yi mu doon jànge dañoo jël seeni doom ñuy jox ko. waaw bokk na ca Masamba Anta Thié ba mu ko jàngal. ba mu sancee daara daa yebal doom Mama Samba Marème maam sëñ Murtala Mbacké mu ne ci daara ji jàng maam sëñ Murtala waaw Mama Samba Marème moom bind na xasida goo xam ne da ci doon seereel Soxna Jaara ni mu mel ci daara ji noonu na mooy ndeyi daara yi donga yi soxna Jaara amoon na lu mu daan def ci daara ji moo yoroon donga yi la wax loolu maam sëñ Masamba ma seere bind waaw wax ne sama nu ko sëñ Masamba waxee nee na ëttub soxna reerub soxna mooy reeru ëttub Soxna Jaara mooy reerukaayu bépp dongab daara mu xaw mel noonu la ko doon waxee nga xam ne taxawu donga yi taxawu Maam Moor ci lépp loolu la fa nekk maa daal di jaamu yàlla ci kër gi d'accord ba tax mu ràññee ko wax na ci biir weey wa jamono yooyu la ne kii day njëmbatam lii bu fëllee kenn dootu feeñ ngir moom ba mu ne ci daara ja la wax la bind wax loolu nga xam ne toog na lu jege juróom fukki at wala lu ko la mu waxoon ñu gis ko waaw te kooka sëriñu Maam Mor Sëy bi ko doon jàngal moo ko wóolu ba bi mu sampee daara mu jël doom wit mu jël doom léegi sëñ bi moom bi mu nekkee ci daara ji moom sëñ bu mag bi di jàng liñ ci mën a jàpp dafa meloon comme tout tànk yi fa nekkoon yëpp di jàng wala am na lu ñu doon gis ci moom déjà loo xam ne bokkul ak li ñuy gis ci ndongam daara xanaa yitte ju kawe nga xam ne mu amul soxla ci lenn lu njàng bu dégg bu cëkk lu ci njàng musta am soxla ci leneen nettali la boo xam ne téere bi mu njëkk am téere xam-xam bi mu njëkk am ci naaru gànnaar la ko jëlee booba dafa jamono metti lool mu am fu mu dem ñu may ko fa am mbubb bu baax waaye fekk daa gis naar bi yor téere bi mu ne ko téere bi dama ko soxla mu ne ko dama koy jaay mu ne ko la ko jaay mu ne ko dërëm yombul mu ànd ak moom bi nga ko joxee mbubb mi mu ne naar bi ndax bëgg nga mbubb bi te jox mu ne ko waaw fekk sëñ bi
mu soloon dañ ko kilifa gi mu seeti woon daa dindi moom sànni ko jox ko meneen bu mu baax ne ko solal mii lii kenn waru koo solal waaye mu génnee dane ko ndax bëgg nga moom waaw mu dem jël moom sànni woon solaat ko dal jël mu bees jox naar bi ngir mu jox ko ngir mu jot ci téere bi waaw téere boobu nga xam ne Bidaayatul Hidaaya Imaam Ghazali moo ko taalif bokk ci téere yi nga xam ne ci wàllu tasawuf yi bu njëkk am ci la bokk bi mu demee ba jàng naxwu ak aroot la wax ne ci la taalif téere boo xam ne lu ci bari ci téere bu la ko tànqee kon ku teel a bëgg lu baax la daan na dajale ay xaalis ndax booba yàlla la ko defoon tawfeex mën a bind ñu ngi di ko bindloo ay téere téere yi xam-xam ak téere alxuraan yëpp te suñ ko bindee dañ ko jox dara loolu cëpp nag moom Mamadou da ko daan jox bàyyam jox addiya loolu tax barke liggéey mooy bi ngay jàng sa sëriñ bu dee sa way jur bu bëggee jàng barkeel waaw kon bu wolof di wax naan barke baay du wax bu ñuy sànni wax bu am day am waaw day am sabab ndax bàyyi bu la taxawoo nga yit nga liggéeyal ko yàlla def ci barke def ci barke léegi nag ak it naari gànnaar yi fi daan ñëw xam nga Mamadou Sall fi mu nekkoon pays la di borom xam-xam borom xam bu ñëw foofu lay wàcc comme ci gis nga am xam-xam day ñëw lu mu yor dajalaat dara jox la ngeen di ko jox mu di ko jox seen xam-xam yor yëpp ci loolu lay jànge kon bàyyi ma ko ëpp lu mu jàngal moom waaye teewul nag njàngoom xam-xam mi ngi ko tàmbalee ci ginnaaw bu mokkale alxuraan ci maam ma Samba Tukulóor Cheikh Samba Tukulóor Ka moom maam moo doon sëlëj seen ñaareel day ñu bokk ndey ak baay loolu ma nekkoon bàyyam bu ndawam bi sëñ bi maam moo doon sëlëj jógee Saloum sax di ñëw Pataar ànd ak Lat Joor fa la bàyyi sëriñ bi mu nekk ci Samba Tukulóor di jàng def na fa at ak lu topp bàyyi na ko fa waaw loolu a ñibbi si nag fekk way juróom Pataar wala àggaleem jàngam teewul daan na jàng nag ci maam xaali léeg-léeg mu bind dara maam xaali toppal ko léeg-léeg am masala ñëw mu dem gëstunti ca maam xaali yokk ko ca waaye mujj na maam xaali ne ko boo binditee ñëwal mu mokkal ñëwal ma andi mu mokkal waaye nekkatuma di la corriger macha allah moom sëñ bi mësul génn fenn fu jàngi furul ci réew mi mësul génn ruqam boobu yàlla dafa na tawfeex nag am ñu fi daan ñëw ndax xam na ko ñuy wax Cheikh Mouhamadou Muxtaar ibn Mouhamad al Karim ad-Daymaani yi ci njaañ la nekkoon téere yi gën a kawee ci diine làkku arab ak yu mel noonu ci foofu la ko jàngi ginnaaw bu noppee ci bàyyam kon daal bàyyam a ko jàngal ak suñu Cheikh Samba Tukulóor Ka moom ñu wax noonu ak maam xaali yi mu ko doon taxaw léeg-léeg ak Cheikh Mouhamadou Muxtaar moomu mën nañu wax ne ñoo gën a fës di ko jàngal lépp nag ci wasat bi mu nekkoon bu dee alxuraan ñu li ko waxee ginnaaw nijaayam baayam maamam ak sëñ Balla Jatara moom ma la wax ak Cheikh Ibra Bint Sill ak ku ñuy wax sëñ Mor Soxna Seck bu mbokk ma sëñ bi ñooñu la jaar ñoo ñëpp nag ci environnement bi nekkoon ay bokkam lañ ñu jaxasoo diggante Jolof ak Bawol gi ak Saalum ak Kajoor kon dañuy dégg rek ne xam-xam bi ne woon ci sëriñ bi tax mu bind lu bëree bari ba ñu bari ci ñun jàpp ne miracle la nan la nit mën a bindee lu bëree bari su ma déggee li nga waxtaan yëpp dafa mel ne sëriñ bi yitte ju mu defoon ci loolu xëy na ak na mayu yàlla gu ci àndal waaye jomi boppam yitte boppam bari na lu bëree bari loo xam moo ko may moo wér yitte ak jomam ak taw ndimbal suñu borom waaye ci kër baayam la nekk baraw ñëpp ba taalif ay téere ci kanam baayam taalif na ay téere bi jàng ci tawxiid ñu koy wax Mawaahibul Quddus bi mu noppee baayam jàngale na ko bàyyi na programme bi mu yoroon bi mu gisee bi sëñ bi taalif gis na mu gën a yaatu gën a leer daa jël bu di ko jàngale am na ci njaboot gi ñoo xam ne maam Mor Sali ko jàngal te sëñ bi ko taalif ci kanam allahu akbar alors dinaa ñëwaat léegi ci loolu bala ñuy jeexal waaye sëriñ bi wax nga sànq ne way juróom wu jigéen ay atam li gën a wér dañu wax ne fanweeri at ak ñett rek la dund kon mën nañoo jàpp ne ba muy dëddu ba muy dem ba muy jigéen àdduna sëñ bi xëy na tout tànk la ay atam bariwul ay ñaar yooyu fukki at ak ñaar mango fukki at ak ñaar est-ce que ñàkk noonu mu amee fukki at ak ñaar gis na tul way juróom wu jigéen est-ce que dañuy jàpp ne am na lu ko manqué woon la wala am na jom goo xam ne da ko caa wane ba tax na xëy na lii dal xale bu amatul way jur wu jigéen dalu ko xam nga moom daa am tawfeexi suñu borom moo jiitu amin dimbalit ndax soxna jaara dem na waaye maama mi ngi fi mi yoroon soxna jaara taxawu ak it am na ci waa kër gi diggante maam Anta Ndiaye nga xam ne moo magoon ci kër ga di way jur maam Cheikh Anta ak sëñ Afe ak ñooñu waaw ak soxna Faati Isa Diop di way jur maam Thierno ñu ñëpp genn bokk lañ waaw ñu ñëpp fi ne ñoo ko soxna jaara ñoo bokk ñenn ñi bàjjal nañ ci soxna jaara ci benn moo tax bi mu leen bàyyee leen fi ñëw it
xelam daloon ci ñoom it ñoo ko ginnaaw loolu taxawaay bi soxna si waroon taxaw ñoo ko taxawee maanaam bu ñu la nettalee maam Thierno bi muy ànd ak sëriñ bi booba tout tànk ndaw la ndaw a ndaw nga xam daanaka lépp sëñ bi ko defal bi mu ko yebal muy jàng di mottali yenn téere yi booba jàng na ba wanu lef xasida gam dafoon sëñ ba jaxate ba ñu ko yóbbu woon xasida ga la ko def ba ko góor gisee daa waaru kii xëy na fa mu jaar am na ku mu fa jaar macha allah doy waar la woon loo xam ne te moom sëriñ bi ko dafa lépp mën nañu wax ne produit sëriñ bi la moom maam Thierno Birahim ak ñeneen ñi bari nag ci ñooñu kon moo tax teel a ñàkk waajur gi it ak jom ji ak tawféex ji ak ñi ko wëroon tax na jeexitalu ci moom waaye da ko gën a dëgëral gën koo defal tawféex ba bàyyam loolu sax na teel naa yëg ne kii dara la naa la ci nettal benn kii ku ñuy wax Thierno Ibrahima Kane moom la Maam Mor Anta Sali tudde maam Thierno yi ki ñuy wax maqaama ca Fuuta waaw fa la dëkk kilifa gu mag la woon dafi daal ñëw jaxasoo moom bokk na ci ñi ko yeesal wirdu Xaadir Thierno Ibrahima Kane moomu mas naa seet si Maam Mor Anta Sali bi muy dem bu wéete moom di ko wax naa ko daal dama am doom joo xam ne moom la ëpp yaakaar ci sama njaboot da bëgg ku ma ko ñaanal te moom sëñ bu mag bi lay wax sëñ bu lay wax ngi daw toll ci jàng ni ci kër gi nga xam ne kon teel na ñoo xam ne kii kuñ gis ku baax ne la ñaanal ko ndax daal xam nañ yoonu mu sóobu yoonu gën la wallaay waaw yoonu gën la moo tax benn bis genn kilifa romb na ko yaakaar naa sëñ Sidi Xuya da ci ndeer fekk daa doon xaritu Maam Mor Anta Sali mu ne ko suñu doom gis nga ko teg na tànkam foo xam ne day ñëpp danañu tiim Maam Mor Anta Sali wax loolu sëñ Sidou Xëy moo ko wax loolu te boo way juru sëriñ bi mi ngi ñoom ñaar toog xarit waaw sëñ bi romb leen te tout tànk mu ne ko suñu doom ji te na tànk foo xam ne ñun ñëpp danañ sut danañu tiim te kaw la ji na wax yooyu mooy koo xam ne kon teel naa feeñal mel noonu xam ne ak mën a baax la jëm sëñ Mbacke Abdourahmane kon ñu war a dégg rek ñun ñëpp ñi nga xam ne dañoo toll ci xëy na jàng toll ci wut même ñi wut sax ci àdduna xëy na ndimbalu yàlla dina ci am tawfeex dina ci am waaye lu ci mënti amit jom ak gëm ak teg sa tànk foo xam ne da nga gëm ne li moom a tax a jóg li mu laaj pas-pas mënu cee ñàkk xam nga moom sëriñ bi tawfeex ñuy wax noonu misaal li ñuy wax arut nga xam ne ni ñuy wayee ci arab mën nañu wax ne sëriñ moo ko jàngal bopp bokk na ci xam-xam moo ko jàngal boppam waaw bokk na ci xam-xam yi gën a jafe Maam Mor Anta Sali ko dalal tàmbali tuuti wéradi bi mu wéradee mu gis benn téere boo xam ne daa am sara di leeral mu fexe ba jot ci téere bi ci anam gu yéeme téere bi benn waaye daa gis mu yor ko mu ne ko foo jëlee téere bi mu ne ko téere bi daa am toolam booyoon mu ne ma boo ma bàyyalee ma mayale téere bi sëriñ bi daa wax ne li tax ma di ko laaj bëgguma jàng ci téere bu am lënt gis nga teel a tegu ci yoon nee na bu ko leeroon ne waa ji daa forté wala da ko am ci anam gu leeru waaw du ko laal bu amoon xel ñaar ci nam ko amee waaw moo tax ba mu ko nee nag mu leeral ko anam goo xam ne anam gu tegu ci yoon la ci la ko abbu téere bi am ci ay fan mokkal ko Maam Mor Tane ne ko ndax mel ne na xamoon na ne ko ndax yaa ngi doon jéem a jàll wala da nga doon taxaw di mu nekk mu ne ko doon naa jéem a jàll nee na mu am ci yenn bunt yu mu ko leeralal mu ne ko taxawal ne ko nii téere bii de ni nga ko dégg nii xaw ma ku fi dégg xanaa am xale mu jaxti kan xale mu jaxti mi gënoon ràññi ko ci wàllu googu moom dong la jàpp ne dégg na ko ni nga ko dégg nii fànn gu ñu ba tey jii bokk na ci fànn yi gën a jafe nga xam ne loolu mooy yitte ju kawe ak it xam-xam bi ñor ko gannaaw bu ko yàlla defalee tawfiq amusta am yitte ci dul ay téere ak jàng bu ma saa ànd ak waajur fu may dem day génn ci biti di jàng buñ ko soxlaa woo ko mu ñëw dafa la muy def delluwaat waaye du jaxasoo nit ñi jàng bu dégg bi bañ ñeen nañ jàpp sax ne xëy na ndax daa am lu ànd ak moom ba def nañ ci xasida dañoo jàpp ne sama xel daa neexul moom ci moom bind na ko dañoo jàpp ne sama xel dafa neexul waaw ndax bañ bu doon bañ jaxasoo nit ñi li sarfi anhumu bashari wa raghbati an dawil aliyai fi bashari waaw sama bët laa xool fi ñu xool ñoom ñu ngan nañ ci ñoom man réyuñ ci man tax ñuy jàpp moo ko wéra di waaye ci mujj wax na ne dana leeri ba xam man wala ñoom kan moo ci da ci yoon am na ñu wax tamit ne yitte jaa ngi ci pas-pas bi ndimbalu yàlla gi waaye tamit xaw ma nu ñu koy waxee ci mooy yar bi ak jox cër gi mu joxoon cër ay waajuram ba nee nañ li mu nekk ak Maam Mor Anta Sali yëpp waxuma di woote dara waaye ci ndigalam rek la newoon ci jàngale ci daaraam amul beneen yitte budul boobu dara maam bàyyam wóolu goo xam ne xelam teel naa dal ci moom ba muy génn àdduna laata muy génn àdduna moom la batal lépp moom la ko batal te du woon ab taawam
du ab taawam. nañ ko Mamor Jaara mooy magam. ab taawam soo dëgg. Mamor Jaara la bokk ak la bokkal ndey Maam Jaara Buso. waaw Mamor Jaara ay magam. waaye Sëriñ Mbàkke Anta moo doon taaw Mamadou Sey. waaw bokk maam Seex Anta ma ngi denc ci Njaañ. moo leen mag ñoom ñëpp. te taw bu góor bi. soxna Faty Anta taw bu jigéen bi. waaye ràññeeku gii moom. ñoom ñëpp dañ ko nangoo. Mamor Jaara moomu di magam. bokk daa nañ ànd di ci Saloum barab di am fu ñu jàng ji. Sëñ Balla Jatara moom jàpp nañ ne bokk na ci bi ñu toppal alxuraan ci moom. daan nekk nga xam ne booba sëriñ baa ngi way juram waaye léeg-léeg dëkk ba Mamor Jaara nekk dafay dem am fay fan nekk ak moom mu di ko ànd ak ñoom di jàng. ba mu yàgg mu dee siwaat ci way juram bu suñu taqali ko. yàlla jagleel suñu borom ànd ak caag moom nag moo tax ba mu wootee it ñëpp xam ne kii lu mu wax rek lu wér la. bàyyi mi teel a ànd ak moom ci loolu buy dem fenn moom lay ànd mujj na lettre yu bari tey. am moo da ko bind waaw sëñ bee ko bind. sëñ bee ko bind bind maam am sa ay lettre daa mujj moo nekk daa nekk secrétaire ndax arab yu rafet yi min loxo bu rafet bi. ak teg gu ci yoon tax na mu wóolu ko ba buy bind yenn yi ku gën a ñor sax moom lay wane ko bindal bopp am na ci ay lettre yoo xam ne da koy firndeel. kon teel naa mel noonu ci wàllu boobu. àgg ci ñu di ko jiital julli. moom sëñ bi. nga xam ne booba dëgër na nii rek. waaw waaye nag ay waajuram ñoo fi nekk. ay waajuram la nekk. ay sëriñam ñu ko doon jàngal. mais waaye bu julli jotee ñu doog aywa. am na jotaay boo xam ne ñoo toog julli jot maam xale mu jaxate ne man sëriñ bee may jiite ñu wax muy leen bu ma jiitu du ma julli. te ñooñu ñëpp ay waajuram lañ. maam xaali moom. doomi bàjjanam ma. waaw maam xaali maam sa nijaayam waaye nag màggee na sëñ lu bari. waaw loolu laa bëgg a wax. teete na ko ci xam-xam. waaye ànd ak loolu. dem na ba xam ne kii moom buñ dee kilifa bit. am na yàlla am na jox na ko cër ci ñoom. ba tax bu julli jotee ñu ne kaay jiite bu dikkee julli leen dellu fa mu nekkoon. ñoom ñu lekk lañ nekkoon. macha allah waaw sàmm ko lool fu mu mas a fekk kilifa jox ko war ko. bari sutura lool it. ci ñoom di leen taxawu yàgg fonk Mamadou Am Sali. fi ne téere bi wax yëpp. buy bind doomi sëriñam lay wax. téere yi jiitu yëpp. xaalab nu cheikh yi lay wax. doomu sëriñam. waaw mooy bàyyi mooy sëriñam. mu ko jàngal xam-xam. buy wax ci moom ci waaw boppam bari na ci doomi sëriñam njëkk ay masaali ko jinaa yëpp. xaalab nu cheikh yi lay wax. doomi sëriñam nee na. tàmbali wax li mu bëgg a wax lan la. nga xam ne mi ngi lay wan ne la man kat sama bàyyi ma jàngal. wallaay mooy sama sëriñ ci xam-xam. kon fonkoon na ko lool. bind na ci mu xasida goo xam ne wax nañ ne mu ngi koy bind fukki at ak juróom-ñett la am xasida gu ñu yéemee ci arab ak bu ñu dëggoo ci yi gën a dayoo seeral ko maandu gaag jub gaag xam-xam bari baag yéeme ay man baax al ahkaam yi bu ko tàmbali yow mi nga xam ne yaay ballukaay atte yi ku bëgg am atte bi dëgg day ñëw ci yow ci way juróom góor lay waxal loolu fa bën lii la yow mi nga xam ne ku nit réeree bu ñëwee ci yow nga xeetli ko yaa xarmu yaa naamuusu yaa xutba dara jiili ni la ko tàmbalee muy xasida gu yéeme goo xam ne ci njëlbéenam la waaw teel a ràññu ko teel a mën a bind xale mu gu rafet nag loolu bind kooku mooy sëñ wallaay sëñ bi mën nañuy wax ci moom du jeex mu ko géej la niñ koy waxee saa su ne waaye li jar a fàttali xëy na moo di ne am na fu mu cosaan lu baax lu mu bokk ay nit ñu sell ñoo ko meññ nekkoon ci environnement boo xam ne nekk ci safaan dina jafe amoon way jur yoo xam ne lañ waroon def nañ ko wax nañ ko la nga xam ne moom la war a xam di ko soññ ci ak mbaax waaye loolu lépp bu ko boolee mu boole ci nag jomi boppam waaw mu daal am na ndimbalu yàlla waaw ndimbalu yàlla ci la ko jiitu lépp lu jag la waaye bu mu dikkee nag sàmm na loola yokk ndax jomam pastéefam ak nag tawfeex jëkk suñu borom defal daf ko mu war a nekk ab mu jaddit waaw nekk mu jaddit ndax war a yeesal diine te def na ko ndax ba mu ñëwee ba taxawal loolu ne ci daara ji ne ci ron baayam nga xam ne Moustapha Ndiaye la ñu ko wax xanaa ne ci daara ji ba am na ay jamono ñu bari ci dong yi jàngatuñ ci Mamor ci sëñ bi la ñuy yem ci sëñ bi la ñuy yem gis nañu am njàngale mu gën a leer dañoo xam ne Mamor njàngam daa xoon a bar ci mu ne day teqantalal bu leer nañ am na kilifa goo xam ne daa ànd ak woy juróom moom sëriñ bi dem fa kooko jàng ba noppi bi mu jàngee ba noppi sëriñ bi toppal ko bind ko waaye daal mu déggee ko noo xam ne moo sabab mu tuxoo ci daara jooju fekk ñu daara Mamadou Sall ndax gis ni daal xam ne daal njàngaleem kii daal mel na ne am na lu ci rax leneen xam nga léeg-léeg yàlla day sol nuuraani goo xam ne li ngay xam ni muy leereek ni muy amee barke joxe ko day yomb ci yow day joxe ci yow day yomb ci yow loolu nag teel na ko defu nga xam ne li gën a doy waar mooy ñi ko gën a fonk
ay moromi daaraam lañu woon ñenn ñi ay magi daaraam lañu woon nga xam ne foofu nga xam ne xëy na fiiraange mënoon na caa am sax kay ñooñu gën a fonk waaw ñooñu gën a fonk ñi nga xam ne ci daara ji lañ nekk ñu mag ko ne ci daara bàyyam ñenn ñi sax man naam bi ñuy jàng xëy na ñoo ko rawoon booy seet waaye mujj na ñëpp xam ne nag kii daal du seen morom moo leen gën a maandu moo leen gën a jub moo leen gën a sàmm moo leen gën a fegu wax na bi muy jàng kenn ku ñuy wax Balla Maam la gis ni farlu gi mu am kooku amoon na ko te nee na moom maa ko ëppoon ak fegu ci yàlla daara ji nga xam ne gis na ne moom daara ji daal moom gis na ne amul ku fi amal ci yitte ji mu am ci xam-xam waral it yàlla jox ko ci loo xam ne jox ko kenn loolu it njàngale ni nga ko waxee nii nit ñi da ji war a jàngi sëñ Tuubaa taw feexi suñu borom la waaye nag yitte la na ko ci jomam ci njàmbaaram ci nangoo sàkku te sàkkoo ko fañ ko war a sàkku jërëjëf day baax sax nag ngay insisté ci loolu ndax ndaw ñi parce que jamono ji ñooma ñu xam ne yitte ak jom luñ bëgg mën na leen ko may waaw dëgg la waaw moom buñ xasee xam ne te noonu daan na ko wax di ci soññee ci ne yàlla moo fi nekk naka jëkk ku mos a am cër moo la cër du soppiku ci li muy maye nag daa teg aw yoon rek ku jaar may la sabablu leen sabablu mooy jaaral fi nga war a jaar ginnaaw ba mel ni nga war a mel ba nga mel ni nga war a mel kon nañ la jàngal yar la nga def li nga war a def waaw moo tax fi ni ñett yi ku jaw di ko bàyyi xel nit ki nañu fexe ba mu xam li mu war a xam mel ni mu war a mel di def li mu war a def faaw mu am li mu war a am allahu akbar léegi leneen loo xam ne bëggoon naa la ko laaj tamit ndax day baax mooy sëñ bi mu nekkee ndaw ba bi mu noppee di gis ay way juróom lan moo nekkoon digganteem ak ay bokkam ay bokki way juróom wu góor ay bokki way juróom wu jigéen maanaam moom it wet googu royukaay la ci mën a joxe cër ak yitte amu ci nedd sëñ Moustapha ba tey jii boo xoolee lettre yi mu doon bindanteeg mbokk yeeg ñooñu kenn ku ne mi ngi tàmbalee ci bu lay woo rek nga xam ne am na fu la teg li nga doon ci moom lay wax ay bàyyam yi ndaw bàyyi leen di wax ay bàjjenam bàjjen leen di wax ay magam sama mag lay wax du sàllalu kenn rakkam sama rakk lay wax sama doomu bàyyi sama doomu nijaay boo lem kum séqal li nga doon ci moom lay njëkk bàyyi xel buy waxee dara wax yow waaye nag teel a tegu ci woon ci rawam ñu meloon li nga xam ne buy dox day muuru fi mu jëm lay xool du xool fenn mas naa am menn mbokk moo xam ne da ko gis rek xam naa jàpp ne ñi mel nii ñi mel nii sëñ bi xëcc mu génne saatu dagg bàyyee ko la mu jàpp nga xam ne kii du ko ñuy kafa lii la teel a mel waaye teewul nag it maanaam joxe gi cër moom ku ne dana la jox la nga moom mbokk mës a ñëw ci moom boo génnee sa xol seet di koy ana diw sama mbokk mi ku ne accès jox la cër boo xam ne maanaam lii kalante yi sax la ko daan def di kalante gi mbokkam ñokk mbokkam yi dooyu ni jaay ndax lan dundal mbokk am solo fonk di buy ñaan di leen bàyyi xel ñëpp nag ñii ay waajuram la ñu woon ñii ay magam ñii ay rakkam ñii ay doomi baayam boo ko seetloo taw fa ci imam ñoom ñëpp ba mu wootee ñi ci ginnaaw ñoom ñëpp ànd ak moom xam ne maanaam moo leen gën wallaay gën leen jikko waaye bëggal leen lu baax yéene leen lim yor it nag yéene leen lim yor daan ji ku ne feneen sax mu jëlee lu la nga ñëw kenn ku nekk mu defar la ba nga set fóot la ba nga set duy la ba nga fees teg la ci barab ne la nag yoon waa nga li ma la def ko ñu nga ànd xëy na sax am na ci waxtaan yi di ñëw ñi koy topp ak ñun ci Walfadjri fii ak màggal ga dinañ ci dégg lu bari waaye njabootu boppam nga xam ne moom la meññal boppam lan la leen daan xiirtal ci seen diggante ak seen mbokk yooyu mooy xam nga wenn yoon wi la am moo di ne ak mbaax la mbaax nag boo ci juddoo dañ la cay toqi nga nangu caa tënku dox di ci dox nag njaboot gépp fi ne fi mu jaarale taalibe yi ñëwoon fa la jaar la njaboot jàngal leen yar leen tarbiye leen wax ju siiw jooju nga xam ne ci yéen Jolof la ko waxee woon du ma bàyyi kenn du ma nijaay kenn du ma magi kenn booba sëñ Fallou sëñ Modou Moustapha sëñ Massamba sëñ ma Roqay Bousso xamal leen ni lii fi nekk luy jaay la mooy liggéeyal yàlla du mbirum mbokk maanaam jëmmi Sëriñ Touba radiyallahu anhu am nañ njaboot ami mbokk waaye xadimu rasulillah mission la kuy liggéeyal ndaw yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam liggéey boobu nag ku ci wuy si moo ci bokk am ko waxee ñëpp jaay ak loo mënti bokk ak moom ci deret it ki wuy see ci bokk bokk na ci ay waxam daana wax ne yéen ñëpp na ngeen xam ne ku ne ci yéen samay njaboot mbokk samay mbokk li nga baaxee laa bokk yow
ku ci ne li nga baax laa bokk yow mooy lu baax la ëmb mbokku deret gi yàllaa ko def waaye nag li ko ñor te mooy li nga xam ne da ngeen di ànd tey boo léegi ngeen wéy di ànd mooy bokk fu ngeen jëm bokk jikko ndax sunu borom nee na bu yemal xeamee askan duutu am xëy daa nu fi xefi sori fa la an saba askan amu fa kenn laaj kenn doomi di yow yaayee kan ak loo def lañu laaj seen histoire ku ne idan nufuusu zuwijat yemal xeam bakkan du mooy dañuy def pour ay groupe ñi bokk nuñ mel bokk lañ doon def ne bokk fuñ féete damay laaj duñ ko def ci asaasu diw doomi diw xam nga dafa am wax ju siiw ñuy wax ne sëñ Fallou Mbacke moo ko xool danaan sama baay Cerno yar nañu jàngal nañu muy dégg wax jooju ak fi sëñ Fallou tolloon ak fi sëñ Touba toll ak njabootam da nga naan xëy na kat sëñ Touba doon na leen ngir xirtal wala boog doon na leen fàttali ne ñii seen ay waajur lañ ñii seen ay doomi bàjj lañ ñii seen ay doomi nijaay lañ am na lu ngeen war a defee ak ñoom xam nga loolu moom ci waxam loolu la doon dund waaw kay kenn ci ñoom ñëw na njaareem jaar ci kër genn kili mu ne ko foo da jaaroon mu ne jaaroon kër diw jaar ci tur wa mu ne ko muy seen jaay nga di ko sàllalu kenn ci njabootu sëñ bi wallaay ca la doxee sàllalu kenn war ñoom boo leen gisee ñëpp amuñ ku ñu sàllalu waruma la ñuy jox ñëpp loolu sëñ bi mu leen ci yar nit yàllaa ko bind warmaa la ko daa wax ne waraay fii kulli xalqin xaqa man xalaqa mbindeef mu ne bàyyil xel ne moom mbindeefu yàlla la yow boo jëflanteeg moom mais xamal ne ak nu mënti mel xamal ne lii jëfi yàlla la mbindeefu yàlla la bàyyil xel loolu ci la yar ñëpp moo tax dañuy joxe war ma joxe cër dañ lay yilif fuuf waaye buñ lay wax ak yow di la sédd loo xam ne boo yeewut dangay jàpp ne da ngaa toll noonu wallaay xam naa ne waxtu wi daanaka jeex na léegi waxtaan wi jeex waaye faaw ñu jeexal ci leen mooy yóbbal xëy na boo xam ne dafa war a jëm ci ndaw ñi parce que sëñ bi ñuy waxtaane fii yëpp ba ñu commencé ba léegi liñ ci gën a insisté mooy bi mu doonee tout tànk fa mu jàng fa mu jaar waaye moom ci boppam bind na jëmale ci ndaw ñi ay conseil ay tegtal ay ndigal yoo xam ne jëmale na ko ci ndaw ñooñu waaw sëriñ bi moom wàccoo nag ñëpp wax nañ daana ko wax def naa ngeen gis bind naa bàyyi wàccoo nag ñun wallaay ndaw ñi li ko gënoon ñor ci ñoom ñu teg leen ci yoon ci ay dénkaanam daa waxoon ne yéen ndaw ñi seen soxla nay senn nay senn bëgg a jub seen soxla nay benn kon su fekkee ñun ñu déggul wala fu baax waaw nay benn muy bëgg a jub waaw laa tastaxilu anil hudaa ndax lan jub yàlla dala fi indi ngir nga tegu ci yoon li ci des ci yow ci loxo yàlla nekk si Saliou Mbacke rek daan wax lu mel noonu nee na nit ki ñaari biir la am benn bi lu mu ci defut du ko ca fekk bi ci des nag yàlla mi ko bind moo gàdd lu mu cay def muy sa biir bii boo xam boo lekkee mu jóg waaw boobu moom yàlla mi la bind nee na wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa doo faatu te sa wërsëg jeexul suñu soit ñi faatu ñëpp seen wërsëg a jeex te nit du lekk wërsëgu morom kon jëru ñaaw daa mel nag mooy sa biir bi loo ci def doo ko fekk loo fa deful doo ko fekk waaw moo taxoon sëriñ bi moom foofu day insister ci bëgg ñu jub ndax li ci des ci loxo yàlla la nekk coow li wut géeg daw géeg rëg-rëg yëpp sëñ bi moom nee na ndaw benn soxla la war a daw mooy jub fexe la jub laa tastaxilu anil hudaa léegi nag fooy jële jub mooy lii da ngay jàng nga xam sa bopp xam yàlla sa borom xam loolu andi ci kaw suuf booy jàng it na nga wut na nga fexe ba fi ngay nekk jat nag day mel ne xale yi lay wax mais seen waajur lay waxal waaw gone gi fexe leen ba mu jub waaw maanaam tey bu amee sa doom mu judd ñu ne la saa loo bëgg doom ju doon ko fii loolu lañ lay tudd la waaw ingénieur daa bëgg ëllëgi doon ministre doon président avocat député ministre directeur u nangam mu ne nag raaya bi mooy sama doom ji daa bëgg mu jub ndax mooy ñëpp ma loola koy jëriñ pour mu jub nag dañ koy xamal boppam xamal ko borom xamal ko day gis lu baax di ko dégg loolu di ko téye dañ koy wutal guide royukaay bu baax boo xam ne buy xool di gis di copie ci moom def royukaay bañ a nekk ab télévision bañ a nekk télévision bañ a nekk ay écran waaye doon i jëmm loolu la wax nga xam ne ci la jaarloo gone yi tënk yu gàtt la ko tënk ne leen nag bu ngeen ragalee gàcce ëllëg na ngeen xam lu bala ngeen a jëf nga xam ne jàngal na ci foofu tey ab liggéeykat bi liggéey ab ministre masalan bu ragalee gàcce ne jàng ministre ba mën ko door liggéey télé beeg rajo bi mel ne man di wax bala koo wax na ko jàng ba xam ko doog diine ji bu def ndax bis bi ne mu wax lu tas ñu bari ok dañ koy mën a ci diine ci fépp la in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal loolu dénk ko ndaw ñi ne leen nag ku leen tere xam-xam wax na ci yu am solo képp ku leen tere xam-xam lu mu leen mën a woo ak réer la wa man nahaakum an taallumi fa nahyuhu ila dalali yantami ku leen mën a tere xam-xam lu mu leen mën a woo mbugal leen jural boo liggéey
wa man nahaakum ani taalim fa innahu yaqudukum lin niqami ku leen tere xam-xam mooy xalifa iblis si kaw suuf iblis liggéey moo yàq nit ki boo bëggee mu yàqu fexeel ba mu nekk jaahil bañ a xam dara al jahlu ummu rasaa'il la ñuy wax mooy ndey yu bon yëpp waaw yu bon yëpp réer mooy seen ndey waaw fexeel ba mu réer rek nga jariñoo ko yàq addunaam yàq àlaxira ak a bari ci jamono léegi sëñ bi bari dañuy réeral nit sëñ bi ne loolu la teeloon a xam jàngaloo leen wax ne ci ay mbindam ne sama dénkaan ci yéen mooy na ngeen jàng ba xam seen i farata warlu naa leen it téere yi nga xam ne bu ngeen jàngee da ngeen xam loolu te mooy bind na ko yu bari yu dul jeex jërul génn fenn boo ñëwee ci fekk ci téere bi gis ko ci ndax ñu bari ci ñi wax nii génnuñu fii ci fu lañ jàngee loolu lépp ba xam seen diine di ko xamle ràññeeku ci loolu kon moom tege na ci yoon wane na yoon nañ jub te liy tax a jub nañ ko def mooy nañ jéem a xam nag yaatu na fa daa wax ne tawhid fiqh tasawuf ak bépp xam-xam bu am njëriñ nga xam ne tey kii jàng affaire ingénieur defar ay tali am na njëriñ la fi la ñuy jaar waaye na ko ragal yàlla nga xam ne tali bii ngay defar ñi ciy jaar boo liggéey jaamu yàlla la ci yow boo liggéey yu lay doon waaye doo koo xam ne da ngay am marché la waaw nga seet noo ci lekk bu la joxee projet wu 1 milliard nga def ci 500 millions ak njub nekkul foofu ñoom njub mi ngi nga xam ne da ngay def jaamu yàlla bénéfice bi ciy ñëw di intérêt adduna moo ci gën a tuuti waaye la ma mën a jural ci caabaam ba yow ma xam nga faatu bis bu set yiw wudul jeex di dot ci sa kaw suñu baa fa jaar kon buñ déggee njàngaleem sëñ bi ñun lii ñuy waxtaane yëpp lii ñuy defar yëpp muy même oto bee ñuy dawal di yóbbu ay nit bu ñu gëmee ne nit ñi fayu am na lu ñuy fay ñu yóbbu ko dundale ko suñu njaboot waaye am na geneen pay goo xam ne bu ñu ko defee na mu waree ma nga ñuy xaarte mu ëpp solo macha allah maanaam fi ne yu baax yi gis yëpp alaa gis yi demee yàlla na ko yàlla dolli yërmande amiin lii mu fi bàyyi nii nga jàpp ne yu baax yi fi am nii day perte day dem jàll na wala bu ci génn ku def lu baax bàyyi fi lu baax nga lay fekk ci albarzax Sëriñ Tuubaa dañoo wax la ko tabax hôpital kon lu baax rek waaw ku tabax hôpital nit ñi faju ku tabax daara ñu fay jànge ku defari mbedd ku gasub teen yooyu yëpp aw yiw la wuy des di la fekk fa nga tëdd sëriñ bi daa waxoon ne bàmmeel ku fa dugg da ngay fooyu mbaa nga maw waaw fooyu mooy la fuuyu mooy yor lu bari beroog moom ne doo mayee kenn doo maye doo sarax waaw xam nga ay maye ak sarax yi fii la yem waaw nit bu xasee faatu yow ma amul maye amul sarax amul maye loo am lu mu bari yow kenn kon xeewul gi dikkati bàmmeel yow kenn yaa koy jariñ lu mu bari da nga fooyoog moom waaye ki deful dara indiwul bàyyi fi dara lu koy def fekk ñu mbëtt yi def bu nooree mbëtt yi nga xam bu nooree dañuy dugg ci am lëm di xaar mu tawaat ñu door a génn nga xam ne noor bépp moom doo leen gis ku dem bàmmeel yëpp boo fa dara bàyyi woo fi lu la fay fekk dara loolu mooy mawu noonu lay def ba bis ci taxaw mais nag na ngeen fexe bokk ci ñiy fuuyu te bañ a bokk ci ñiy maw amiin yàlla ñooy boole loolu nag mooy nii sëñ moo tax bu la yar ab yaram booy liggéey yàlla nga ci njëkk a seet dool ci seet nit ñi tuyaaba nga ci njëkk a seet dool ci seet bénéfice bi ci ñëw kooku nag boo ko joxee ab marché du ko yàq même buy perte ci saa yëpp dana perte ndax xam nañ la muy gagné suñu soo ñooy defar réew ñu mel noonu ñoo mën defar réew bu ci taxawee defar réew ay nit koo xam ne moom daa jàpp ne bu làqutoo fii lu ne mën na koo def du feeñ bu mënee falsifié ay kayit bu noppee kenn du gis jeex na lu ne mën na koo def kooku du nit suñu soi nit mooy kii sóor yàlla kooku defarul réew waaw defarul réew jërëjëf bi nag ñi mu doon dafa dañuy defar réew jërëjëf seen i jikko day tax bala ñoo bàyyi kenn seen bopp lañ njëkk a xool waaw lii muy def lu ma ci daan sama borom boo liggéey bu ma ko liggéeyee te jëgut boo liggéey dañ ma ko laaj bu ma ci lekkee benn dërëm bu réussir bu ma xamee danaa ko goxaat te loolu lépp sëñ bi jàngale na ko ñi mu ci yaroon it ci loolu la nekk moo tax la àll yi ñu toj ak fu nekk daf fa bënn fa teen gor toolee ku bëgg a liggéey ñëw liggéey daf fa daara ñu jàng fa yaroo daf fa jàkk ñu jaamu yàlla kese ñu toj yëpp loolu ay daar lañ doon sam ndax wutuñu ci bénéfice àdduna ñëw déedéet dañuy bay ba noppi lépp sànku duñ jàmbat duñ salit waajala nawet bi ñëw nekkaat ca waaw ñoo xam nag buñ béyee ñaari yoon rek ñu saalit am na solo ki jàpp ne jaamu yàlla la lim ji pertu sax ya ko lekk dañ ko ciy bindal tuyaaba dañ koy bindal tuyaaba pertu jërëjëf
sëñ Mbacke Abdourahmane jërëjëf wax dëgg yàlla waxtaan yi am na solo lool ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax di la gërëm di la ñaanal yàlla mu defal la gudd fan ak wér lool te yokk xam-xam bi defal ko mbokk yu baax yëpp yi nga xam ne ñoom ñooy jëm ci dëkk bu sell bi ngir di waajal màggaluk Touba di gërëm bu baax ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci waxtaan wi di waxtaan woo xam ne dañ koy door tey jii waaye noonu lañ koy toppee ba ci bisu màggal ga bés bu ne ak pàcc bi ngeen di xam ne moom la ñuy tànn di ko waxtaanee ci sëriñ bu mag bi tey ñu doon waxtaane cosaanam am njàngam waaye tamit ab yaram ñu mën a dégg rek ci waxtaanu sëñ Mbacke Abdourahmane que ne sëñ bi ñi ko meññ ñu baax lañ mu nekk ci màgge ci environnement boo xam ne ku fa màgge wax dëgg yàlla war ngaa baax am ndimbalu yàlla am xéewalu yàlla am tawféexu yàlla yoo xam ne xëy na yombal na ko lu bari waaye loo ci mënti dégg it jom ak pas-pas ak yitte joo xam ne joxoon na ko xam-xam joxoon na ko jàng joxoon na ko jaamu yàlla xëy na moo ko may lu bare li nga xam ne am na ci àdduna muy xéewal yu baawaan yàlla nañ ci yàlla boole te boole ci jullit yëpp sëñ Mbacke Abdourahmane maa ngi lay gërëm bu baax wax dëgg yàlla am mbégte doon def ak yow